amadou ka di wote mitayen belor dafa laaj mo ne lan moy atay tewé tuddu go xamné dom de jaarul ci yoon juddowul ci sey mo ne niki non yi tamit ki nga xamné mom mo tabbi ci def ju mel nonu muy di gor su bëggona takk ndaw so ci nga xamné mom la sétal def joju ban waxtu lako mëna takk manam ndax bimu amé dom ba nopi nek ci dérèt mën nako jël wala day xaar ba dér de jall ci ban waxtu dal lañ ko mëna may soxna soos alhamdullilah tuddu go xamné dom je dafa doonul domi sharia bi yaari mbir de ko sekk lenn la moy dom ci juddu dafa am haqq ci joxef ko aw tour am haqqe ci ñi rayal ko gatt wat ko niñ koy defal yeneen doom yi ci def ndax mbindeef la moo xam ne juddu na te deful kenn bakkaar maanaam deful dara dafa judd rek doon koo xam ne ku set wecc ci bakkaar la ni yeneen liir yi di juddoo mu yeyoo lu mel noonu waaye nag am geneen wet goo xam ne dacaa rax muy situation bi mu juddoo judduwut ci sharia loolu moo tax waroom xam-xam yi dañuy wax ne xàqam jooju mu yeyoo nañ ko ko defal waaye ñafay teew di ko def nag buñ doon tànnee fi dëkk ba wala tànnee fi quartier ba imaam ju mag ja ëkk sës ca moom wala ñu sës ca moom buñu ko taxawee nañ yebal rekk yenn waaye ci gaa yi koo xam ne mën na koo jox aw tur daadi ne ñu daal di leen di gàtt ba dal di koy wat su ko defee loola sotti waaye ñu bañ faa jël kenn koo xam ne teewaayam ci lislaam dafa doon teewaay boo xam ne bu màgg la buñ màggal la ndax lu mel noonu day mel ne day wane ne lii am li muy bon bon day mel ne dara nekku ci day mel ne mënees na koo def ndax su fekkoon ne lu bon la kon imaam bi du fi teew wala naaibam du fi teewu kon daal tànneef li moom du ñoo koy taxawe waaye nag faw am ci julli ni ñeen ñu dem taxawe loolee waaye buñ doon ña nga xam ne ñooy fuñ teew fu nekk day mel ne lislaam ci boppam moo ko teew naam.